parce que je suis quelqu'un de très gentil, peut-être je parle pas, j'ouvre à tout le monde et les gens ils confondent gentil et ñàkk fayda. Ça, c'est vrai. Il faut pas se tromper. Là où je suis né et là où j'ai grandi amul ragal. Et mes décisions je les prends. dama koy jël ba mu mat sëkk am na yoo xam ne du ma ci sax lam-laame. Il faut qu'on soit clair au Sénégal parce que wax ji c'est normal aussi dina bàyyi parce que ñu bëri ils connaissent pas l'homme ñu bëri xamuñu kan mooy Pape Thiaw mais nag yar dafa am solo ci àdduna et ça je le garderai toujours et loolu dafa am solo tey jii nii dañuy wax peut-être ñaanu waajur c'est vrai peut-être bâtiment yaa ma ñaanal yàlla jox ma lii qui sait peut-être moment bi ngay ñaan ne Pape bu rafet lii mu def yàlla na ko yàlla may yàlla ne amin parce que tey mënu ma ne sama yaay moo gën yaay mënu ma ne sama papa moo gën yeneen papa yi dafa am solo de respect te il faut pas que nit ñi di jaawale naan ay là-bas dafa bàyyee non pas du tout c'est sama propre doom que tout c'est moi qui fais pour elle parfois boo bëggee mu tëdd damay naxtaan ak moom. Je vais pas être en face avec ces gosses. J'ai été gentil avec eux pour am nu mu bëgg.